Avis Sénégal di borom ginaar yu neex yi ñoo leen di gunge ci ndogu yu riche ak qualité gu amul fenn ku ci bëgg wooteel gaaw au 77 270 55 87 Avis Sénégal daal moo leen di may ndogu Baay Faal yi ak waa Kawsara Fall. Avis Sénégal vous souhaite un bon Ramadan. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 La kii jëf moom yaakaar naa ñett man war naa man ñetti toog ba sëñ bi yéegi ñëw Moussa nga bëgg si ñëw ni moom kat daa fañ jële daa sori te bokk ñu ànd na sama mbay moo tax ma bëgg liggéey bi fi mu agsi ñoom mu bañ leen a maa ngi fàttali ko léegi man ñett daal wala ñeent sëñ bi wax loola booba ak léegi nag noonu lay demee waaye loolu la jëf ji tekkiwaat luy yokk la mu doon dox ba yokkuwaat ngeen yokk ko bu baax yàlla ñu ñaan de xanaa ak wér ak gën a toog gën a yàgg gën a sawar xel yi gën a dal wërsëg yi gën a yokk te bu fekk ko ñun ñëpp ak jëwriñ ji di xàqil Kawsara bi tubarkàlla yéen it macha allah sarsara la rek dégg nga waaye nag nañ ànd rek waaw di ko wéyal rek dégg nga ndax sëriñ bi day wax ni lu toll ni ruux foo ko waay jébbale waratoo faa yéem a yóbbu daal te loo gën leeti fa nga ko war a jëm te lii day dëggal na loolu daan wax ni dama bëgg buñ may indil ñu indil ma tànneef ndax kama jëm waaye lii kon leer na te day am yàlla nag sëñ Mor Mbay sëñ Njaarim daan wax naan ginaar ba ci gileem réggul yàlla ñu ni luy regg yàlla mu ni yéene ca la ba nga am muy ginaar ga wala gàtt ga wala nag na nga koy rendee waaye lii ku ko jëmee fi barab sa yéene mooy lu fa war rek nga reggal leen innamal ahmaalu bi niyyati wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa kon warkal la daal dégg nga mu yàgg lool mottali ko jàmm gën a dégg nga warkal kon bàyyi ji li ñu wàcce ko ko defee ñu xool sëñ Moustapha Ndiaye kaw la waaw bayiti Dakar te mag ña lañ Baye Demba Matar te Baye Demba lu mu doon sëñ Moustapha wuy ji si moom bàyyam la ci moom moom bu ñu fa mosaan dem ak sëñ bi mos nañoo xam sëñ bi Ndiaye Touba lañ jógee Baye Demba ñu ñëw ni ko Baye Demba nee na daa bëgg a dem keroog Thiès lañ jógee ànd ak Abdou Badiane dugg ci 404 sëñ bi ñu jël siwo def ci ay limonade ak i coca ñu fekk ko béyti sëñ bi ni ko dama bëgg nga toog ba ci kanam gu wettali ma mu ni ko waaye sëñ Assane woo na ma sëñ bi ni ko dimbali ma toog rek waaye tubaarkaalu ñoom ci kéemaan lañ sëñ mooy jur nag sëñ Moustapha da xanaa fi ne yaakaar naa ñi ko fi nag waaw ndax bu dee béy si moo xam nga dëkk ba alaaji abi ba fa nekk waaye yaakaar naa sëñ Moussa waaw sa morom gën a yàgg bu baax ci démb lañ daal sëñ bi ñaanam jigéen bi ñëpp lay séddu waaye fi ne bu gisee loo xam ne da ko fàttali mag ñi xol bi day sedd moo tax sax nga dégg mu koy wax naan moom day wax ni joxoñu mag ñi rek laay topp
moo tax moo waral may waxtaan ak ñoom. tubarkàlla ñi waa këram lañ. sama borom dolli tawfeex. salaatantu najj nii. laa ilaaha illallah faal. laa ilaaha illallah. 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 laa ilaaha illallah faal yàlla. laa ilaaha illallah. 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 te ànd ak wér ak taal. boo leen mën a xamalal ñu ko xamalal wala sam tayibam yooyu ñu gën ko yàgg gën a tal bu ko moom rek borom dëkk ba mbooloo mu gën a takku gën a barkeel gën a déggal bëbbal jëm ci sëñ bi rek ñun ñëpp na xañ nañ ci moom góor jigéen mag ak ndaw bokk ak jàmm dëkkandoo wala ñëpp a ngi ci biir moom yéene la xam ñu yokkul moo tax mu bëggoon doon soññ ngir bëgg ñëpp yokk yéen ñi fi mu ñëpp ak yokk xam ne ñu ngi ñaanal ñëpp loolu lay yokk loolu loo defaru bay defar waaw loolu la defaru bay defar ñu moom lépp ñu koor yëpp nit ñi ci liggéey sëñ bi weeru koor moom te lii wane na ni sëñ bi ne woon na weeru koor sama gan ganam la wax ba mu koy wax ka tax ñu am ci dañu ko dama am gan bu mag bëgg ku ma ko teral kon nag ku yàlla dimbali teraanga ja nga man sa dara nangu sa dara jéem sa dara xam nga ni suusal ba gan ngay indi doo ca mucc te suusalu gan gi moom ñun ñëpp xañ nañ njéggal yërmal jot waaye ji ñu wàcc
لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله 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 فعل يلا لا إله إلا الله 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 فعل لا إله إلا الله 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 Cheikh Moussa Fall moom lay seereel yéeg mi ni si kon nag ñun ñëpp àggale ko jàmm fekk ko déwén ànd ak wér tal fekk njaboot bi gën a bari gën a barkeel góor ak jigéen mag ak ndaw bokk ak jàmm kenn ku ne la nga yéene la nga ca mën a wax ak la mënta mun ak la nga ca mënta wax umpul borom mbaar mi aqrabu min hablil warid waaye mën na koo saafara ci darajey Serif Assane
bi xaqil kawsari yumnal xayaati ujóori kes noonu ma leen ko waxee yéen ñii di ñëw daal xam ngeen sëñ Assane yokk na li jëmoon kawsar moom ma koy def moo leen ko gën a xam waaye kii ñu koy indil nee na ku la gën a xam tey moo la gën a xam ëllëg seere na ko moom ñun kon ndaw la dañ koo seere kon nag ñun ñëpp mën nañoo avancé jàppandi suñu yokk ñu fekkee déwén amiin andi mu rek tal mu yàgg fi ak i kilifaam ni mu koy ñaane Cheikh Mouhamadoul Mountakha da ñam ni Modou Mbend ak ñun njaboot gépp kenn ku ne rek gën a jekku liggéey bi gën a nangu liggéey bi kem nu yokk ju yokkoon ñu ñaan nangu gi gën a yokk rek ndax ku nangu rek ay def ki nangoo def nag ki mënta nangu moo def waaye ki mënta nangu def kon na ko def rek man nga waaye nangu yàlla nangu gi gën a yokk barke sëriñ bi la ilaha illallah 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 faal yàlla la ilaha illallah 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 faal la ilaha illallah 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 may waral loolu ihmaloo ala Daawuda shukran jëf leen ni waa kër yonent yàlla Daawuda jëwriñ ji daal li la digle woon nan yokk te li ma digle ku si jéem man ko dégg nga ko def nga ko yow mi ñu ko digal xam na ni yokk ñi ngay àndal xam na ni yokk xam na ni yokk fa ngay jógee xam na ni yokk moom nag mooy wax ne ku la gën a xam ëllëg moo la gën a xam te xam na ni yokk kon nag ñun ñëpp ñu bokk yokk rek ñu jiitalal ñu si nag wér fekke tal te mu jiitu ci ak kilifaam ñu ànd ko moom njaboot di xaqil kawsari yum nal xayaatu ujóori kës wéeru nag la sa wéjur wa waxoon man wax na ma ko ay yoon si sa bucaat bu la joxee at yi danaan na ngeen nëbbu dëgër Chérif Assane moo ma ni woon du yàgg dellu ca saa loolu la ca daan teg wéjuram daal di wax ne Chérif nag moo daan wax ne su ma wootee ngeen wuy si ma laaj leen ngeen jox maa ngeen jox ma te laajuma leen jàpp bëgg daal sama bëgg na ngeen xam ne wàcc leen waaye nag daal di joxañ baaraam waaye nag kenn du wàcc Chérif Taga Tembe de kenn du wàcc Chérif Taga Tembe kon alhamdulilah moom xam na ni Chérif rek la fi nekk moom deful boppam jàmbar Chérif rek lay wax wane sama jëfi maam àggale sama yéene wëj bëgg ñu yàlla mën a gan ñu liggéey seen kon nag ñu sañ a ñaan nag sañ a sant ndax sëñ bi yéen ñu sant bu baax a baax am doon yokk kattan bi xoolu def bi gën a yàgg gën a yokk ñu mottali ko ci jàmm
déwén mbooloo mi gën a bari gën a barkeel wér gi gën a am kàttan gi gën a yokk nangu gi gën a yokk ndax lii day yokk su ko amul waaye nangu gi nan na ko yokk lu daal li nangu ngay jëf danay ñaan jërëjëf waay ku baax ko yàgg fi amiin bokk yéen ñi di ko taxawu ngeen yàggoo taxaw ñun ñëpp waaw ñun ñëpp rek yàlla lépp moom dalal barkeel ndax sabu tay bi daal dalal na yërmande ëllëg dalal na xel yërmande ëllëg ne bi xaqil kawsari yum na la xayaati wa ujoori kasi لا إله إلا الله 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 فعل لا إله إلا الله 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 لا إله jëf dëgg-dëgg cant mooy jëf kon daal ko yàlla dimbali nga nangoo jëf xam ne waroon ngaa jëf am fitu mën ngaa jëf nangoo jëf sant cant googu nag nga jëf ko mooy jur ndolleen nag ñun ñëpp xaj yàlla na gën a yàgg daal matal ko jàmm fekke ko ay déwén te njiital ñu si wér ak tal ak fekke ànd ko jëwriñ bi ak kilifaam am nañu njaboot jëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ku jëf ak ku yéene moom ku yokk daal xam nga ñëpp yëg na ni ñu yokk liggéey bi moom doom yaa ngi yokk sët yaa ngi yokk bàjjan yaa ngi yokk taalibe yaa ngi yokk turandoo yaa ngi yokk léegi dañ ci indi daayire nagu turandoo Sëriñ Asan xam nga loolu kéemaan kon day mel ni ñëpp yëg nañ yëg ñëw li bëggoon daal mi am na ko mooy ñëpp yëg li lu yokk moom loolu la bëggoon ñu yëg ko nekk na ke la ñu yokk seere na ni ñu ngi kenn natta la yokk na ànd ak wér daal ak tar ñu musal ñu si ndam لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل يلا لا إله إلا الله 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 est-ce que loolu muy yokk xam na ni yokk te ngeen jógee xam na ni yokk ki ñu ko jëmee nag nee na ku la gën a xam ëllëg moo la gën a xam kon yéen ñu ni yokk ak taal yi tamit kon ñun ñëpp ñu gën a yokk rek ñu jiital ñu si ni bu wér tal nekkee moom mu jiitu si ak kilifaam ak ñu njaboot gépp ak fu waay nekk góor a jigéen magat yàlla amul ko sant bu baax a baax a baax soo daan wuti da toog ñu nga koy indi dafa daan wëri ñu defee nii te nii mu yokkoo ci nag yi ñu la yokkoo ci nuyoo ajjuma ju ne ñu ma fekk sama toog seen jëwri la muy nuyoo day yokk noonu la yokkoo ba ci ñett te biir na ma ni suba jàmm day yokk it day yokk kon loolu la seen bëggoon moo tax mu ne moom li muy digle boo ko si jéem rek man ndax day ndigal ñu ndigal mooy ko def yéen ñu ñaanal leen ànd bi gën a yàgg boppante bi gën a yàgg borom ji gën a yàgg ku ne tedd nga ci dox te nekkatul lu naqar kenn tegul fa dëgër mbaa bu lëndëm lu fi des mooy liggéeyal sëriñ bi yokk war ma ji yokk war ma ji liggéeyal sëriñ bi rek yàlla nañ sëñ bi saxal ñu sol te ndax nit moom sëñ bi ne lu toll ni groupe soo ko waay jébbale waratoo faa yéem a yóbbu daal waaw yàlla nag moo neexut a reggal waaye am na jëf joo xam ne ku koy jëf jëme fi barab sa xol reggal na ñëpp loolu mel ni ci la ko doon ñu taw ko mu yàgg alhamdulilah wala fayal ñu sëñ bu baax a baax lii moom sag bi rek dalal na xel yërmande li sagub tey dañ sa si kon dalal xel yërmande barke لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 moom ma leen yéen xam na ko kenn jëm yéen ñi ko pare ndax nee na ku la gën a xam ëllëg moo la gën a xam nag waaye noonu rek la baax loolu la fi jubluwoon ku ne sa cooy ak yokk ndax lii lu yokk na ku sa nekk mën nga caa yokk te mënuñu ko jeexal kat mënuñu ko jeexal ñun dañ ci yokk rek ñeneen ñi ñëw sax ñu ci yokk waaye nag nangu bi la sëriñ bi sant xam nangu bi ndax xam na ne ni muy soññee kenn ku ne yaa ngi déglu baatam rek waaye moom it li ma digle moom damaa ko dana leen jàpp waaye nangu gi rek nag sële leen di sant ak jaajëfal ndax ñu ndono li moom li ko ci ñoo ko bokk téye rek ñoo ko bokk téye yëg na ni ñu ngi koy ñaan moom it ñu ngi ñaan rek lépp gën a yokk njaboot bi gën a yokk gën a barkeel gën a yàgg jaajëf yi gën a bëri rek ndax bu jaajëf yi bëri rek gën a mën yàlla gën di yokk gën di ñëw te loolu nag moo gën tey yàlla ñu sëñ bi defal retan wa rahmatan minallahi jëmi am na loo xam ku ko jëmee si barab te xol moom yéen ko sant def ko lépp yàlla mën na ci ko nekk waaye yéen a koy def waaye la muy jëf لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله barkal da ngeen jëf barkal ñu seen moo taala ñoom maa ñëpp ngi ci jàmm waaw waaw loolu de moom moo gën a xéwale sax am nga nangu jëf bi ñoom ngeen ko sol seen yàgg te ànd ak wér ak tal fi ngeen koy jógee mu gën a jàpp ñaanal ñëpp defaru koy defal amiin liggéey bi moom lu yokku la mu bëgg ñëpp yokku la moo tax ku ne yokk si jéem yokk si yéen yokk nangu yi ñun ñëpp ñu maase ànd yokk liggéeyal sëriñ bi dana ko àggale ak jàmm fekk ko déwéni déwéni amiin amiin xamalan mu taxabbalan wa rizqan tayyiban ak moom mu yàgg si lool di def si ay kilifaam nit ñu koy sant ñu ànd ko moom ak njaboot ma nga ne ko góor ak jigéen jëwriñ ña fa de sàmm may jiite sàmbaram doolu leen ko gën yërmande ñu fi ne sàmbaram dafa leen taw baax إلا الله لا إله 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 إلا الله فعل لا إله إلا الله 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 téere neen taatu boo ci dugalee ko ndax dana xajee déedéet xam nga nee nañ diggante ko gën a xaj nee daal da ko koy wax ak lam koy wax moom Allah ak ngërëmam waaw ne mi ko tàmbali jiw mi nga xam ne kilifa féete ko fépp la mu yëg li ci sa xol sa diggante ak moom ak jàpp li ko jàpp ak li nga ko yéene lépp yàlla nañ ko bokk yàgg fekk suñu kilifa te yàlla guddal fan nee na nag loo ko daa mas ci lu wax lu baax rek nee mi ngi koy gis nee ñaan itam mi ngi koy gis say ñaan ak sa yëg ak sa yéene képp doy na sëkk leneen lu daal ak léegi la doy nee na kil bokk itam yëg na taxawaay bi lépp nee na jot na ko démb moom sëñ nee na woo na ko démb jot na ko kon nag loolu ak cant rek ak gërëm te sant nag taalibe yi nay def nga ñaanal taalibe yi yu góor yi ak yu jigéen ñaanal bokkam yi nga xam ne ñoom la bokk sa yëpp yaasi sa borom may leen fan wu gudd may leen ak wér may leen jàmm may leen sutura xam nañ ne mbéga may seen mbég yitte may seen yitte kon tax na ba daanaka kenn ku ne muy góor muy jigéen mu ngi lay sant mu ngi lay gërëm yàgg fee teew te yàgg lee fekk yàgg fee fekk sëriñ ak mu nekk dàqal suñu ak li sa borom sël ci cat ak seytaane ak ndog
ak musiba ak balaa ci barke Sëñ Tuubaa jërëjëf ne mi ngi sant nag ñëpp nag di sant taal bi yëpp yëpp ñii nga xam ne jëwri yi kër gi leen ba ni fondation kër gi ba léegi ne ñu ngi fi te yokk wuñ tàyyi wuñ saa su ne ñu ngi dox te ku gis ku ne ñu ngi lay soñ ne ñu ñaanal leen ñoom ñëpp ñu gudd fan am ak wér barke Sëñ Tuubaa jërëjëf waaw léegi di juróom-ñaar ñett ngi ñëw waaw muy fukk moom daal santante rek moom sant loolu lañ leen wax ak moom ngeen jot na ko ñun lanti noor la dañu doon jàll loolu rek xam nga nangu dogal rek day neex ndax gëm yàlla gëm dogal moom ñun ñëpp bokk ci njaboot waaye man xam naa ne am na man nag sëñ Mor Mbaye sa jaar nag mi nu yor dan daa wax naa man moom dogal li si laa lu yàlla dogal ne man xam naa ne loolu nag ñooma daal ñooma waaw xanaa ñu ñaan ñu gën a yàgg gën a wér gën a tal ñun ñëpp na xam nañ ci biir taw feexi sëriñ ñun ñëpp xam nañ ñëpp xam nañ ko taw sari yu nal xayaatu bu jóori kër déwén lépp dana jàpp ne rek ñëpp ci waat ci gën a foog ci liggéey sëriñ nangu ci ndax lii nangu la nangu gi nag moo ci neex ndax man yi bari na waaye nangu yi moo ci yéen nangu yi nag yàlla nañu ko yokkal bu baax a baax parce que ñu jeex nangu ko nga war a nangu loolu moo am moo tax ñu ngi sant nag ñu leen wax rek li ma koy wax ñu di leen ko wax waaye ñu ngi sant bu baax a baax jërëjëf ko La ilaha illallah faal La ilaha illallah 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 faal yàlla La ilaha illallah La ndànk ndànk illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah
La ilaha illallah faal La ilaha illallah xéwal yi gën a yaatu moom mu yàgg fi nekk soo ko mu génn nangu maa muy nangu waaye dara ëpp ko nag waxal na ko boppam léegi bi mujjee ñekk di laaj léegi la ñu muy ñu parce que léegi rek laaj booba it du ma la nëbb bi mu ne ñu accès gu ma ne ko sëñ Moussa ak sëñ Fall parce que boobu accès gu leen waaye léegi bu ma demee yëg ne di ngeen yëg ne accès ko day leer parce que boo leen di laaj kon toog waaw waaw nee na mi ngi ñaanal si jëm tubaarkal yàgg lu doon nag amiin ñeneen xam nañu ab sagam tubaarkal waaw waaw bi nga xam ne bu ñaanalee bu gudd fan ak yokk nee na sàkkuwaat ci moom ne daal ne ko mu defal ko ñaam defal ko ñaam moom gudd fan gaa dëgg ak doom rek tubaarkal ndax nee na daa yor ay tànk nag waaye nee na yéene ci xolam lii di defal waaye nag nee na moom gën koo ñaan bu baax ba nga xam ne donc yi ko yàlla woon ay tànk ba suñu borom dogal ñu am ay pas-pas ànd ak moom ngir bëgg ànd liggéey seen biir nee mu defal ko ñaan bu baax defal dong ñaan bu baax ba nga xam ne liggéey bi li mu ci yéene def taw jot dañ ko yóbbu ñu kàttan waaw loolu moom dégg nañ ko danañ ko jot waaye fi mu ne li mu bëgg am na ko ba nag alhamdulilah sëñ bi andi nu murit mooy déglu ndigal di ko jëf di nga mën fu mu dégloo ndigal fas ko yéene jëf xam nga ba ngeen ñëwee keroog sëñ bi soññ ko mu jëfe ko li mu bëgg am na ko moom amul wax kon de Fall nekk la amiin Fall ñëpp rek ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw xañ nañ ñi nga taw feexi sëriñ bi mënuñu ko jeexal ñun ñëpp xam nañ ci taw feexi moo tax sëñ mu taxaa nañ liggéeyali sëriñ bi nañ liggéeyali sëriñ bi jaamoo ko yàlla jaamu yàlla liggéeyal ñun ñëpp xam nañ ci taw feexi sëriñ bi moo taxoon sëñ am di soññi ñëpp La ilaha illallah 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 faal yàlla La ilaha illallah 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 bàyyi ku wutu yéen ko fenn bool di ko féete kaw sëñ am di nag la ma wax léegi ca mbaarum sëñ am di meneen ma muy sëñ am di Modou Mbenda danoo teg bool yi ba noppi sëñ Cheikh Soudiaye ni ma neel sëñ Assane mu sëñ Modou Aminta na ma soññil murid yi ma ne murid yi sëñ Cheikh Mbacke Fall nee na ko sëñ Assane Fall soññil murid yi baa xam ngeen ni sëriñ Assane Fall la ko sëñ Modou tudde te turandoo kat daa toog ni ko yaakaar ne daa nga ci rocce sab gàll ku ñëw fii nag la ma waxoon Touba ku ñëw fii ci Njaaréem xam ne firnde jaa ngi oto yi booba tey ñu ngi dugg muy conteneur yi ku dugg ci gétt gii ñu la dinañ ko defar ba mel na war a mel te duñ ko mos xorom lu ma yére biir yi bàq yi moo dul dem Touba maam lamp yoone bu fekkoon luy jommi la ñu ne jommal ngeen nit ñi waaye des na fi ne lii leen seen waajur wi yéene ngeen am ko lu ko raw ngeen yéene seen njaboot ndax bu ngeen sañoon yéen leen di mujj ñoo leen di mujj ginnaaw gën leen ëpp leen wërsëg gën leen a nangu ndigal fu ko sëñ am di bàyyi woon nag Sëriñ Assane Fall sa waajur bàyyi woon yóbbu ngeen ko ci li gën a jafe ci àdduna sëñ maam Cheikh Khady Faye mooy dem yóbboo sëñ am di Khady kum jur yóbbu na la kum bokkal yóbbu na la kum yar yóbbu na la ñoo ngi koy ñaanal ci barkeb Cheikh Ibra Fall mu mel ne tey gétt gi may ma wàccee am na fa waaw may ma wàcce waaw may ma wàcce oto yi daje may ma wàcce fenêtre bee ñu war a foto barki démb ñu ne fukk boo la ñaar gétt gi ñu ne may ma wàcce sama jobaax ji sëñ Assis yàlla ko sama borom dolli yi leer moo ma waxoon te ni ma daana dem di wuri lii di ko laaj bis la ko sëñ am ni ko Abdou Assis mënu ko faal mënu ko bul demati
gaa ñi nekk daal li nekk nu nguunu ñëw maa ngi dem ku bëgg a dem na ma dab mooy may ma wàcc ji. jërëjëf. yaa ngi yoon wi dëgg la. yoon wi dëgg la. baasan yoon wi dëgg la. sëñ am di xëdi ku mu bokkal Seera Faal bàyyi nga ko ginnaaw loolu su Baye Ndiaga Diop am na kàddu yoo xam ne bu ko ob laa may xisee wax duutu mën a waxaat leneen lim wax ni sëñ am di xëdi kenn yëbu ko dëgg la kenn yëbu ko kenn ñi mu ko yab xanaa ku ko xamul waaye ku ko xam bëgg ko ku ko miin bëgg ko ku jaxasoo moom dootoo ko bàyyi la nekk ci moom nag moo nu ci yéen yàlla na taxawaay bi yàgg su ngeen fi nekku woon mu ne fi ba mu wuti ñu fi ne kon ni ngeen taxawee ni bisimilah ba sama gaay génn ñu dàq liggéey bi mu tàmbali ngeen jëm ak moom suba fas yéene ko jébalal defal ko ni mel ba mën koo jébal borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ci li gën a yéem nit ñi nag mooy jëf ci ca tegu ci bëtam sëñ Lamp sa yoon nekku ci yàlla amul kumpa di ngeen wax mooy dëgg li ngeen nangoo def ci gisu leen ko te wóor leen ni mi ngi leen di gis lii Assane Sylla di jël léegi waa Suisse seetaan ko ak Amérique ak Espagne Serigne Assane Fall leen war a man yaa ngi dërëg. Assane xoolal lii Assane xoolal lii kenn mësu gis li barke Seera Fall foofu nag gën a baaxee ci réew mi laaj ngeen ko indi ko ngir bëgg koo def ci bool yi yut ko borom Tuubaa Xaadimu Rasuul yéene dee gor sëñ maam Cheikh yàlla na taxawaay bi gën a yàgg yàlla na taxawaay bi gën a yàgg sëñ maam ñi ngi ñaan ci doolay Seera Fall yàlla na taxawaay bi gën a yàgg man gi yàlla bu mu dandooti taxaw leen teem jabar gi ñu bokkal maam Cheikh Ibra Fall fu ne la waaye di bàyyi ko rek di ñëw di fekk liggéey bi rawatina jabar suñu Mbàkke Fall gi ñu ngi leen gis maa leen indi sëñ Mbàkke mi maa ko indi moom sëñ am di jëwriñ indi maam Cheikh Fall moom sëñ Bada Mbàkke dama leen wax ni leen nan leen dem kaw sara ndax ku fa dem dolli ko ku fa dem soññi ko lu baax kat des koy roy sëñ Assane lu baax den koy roy lu bon rombal sama nijaay at mi ma njëkk a ñëw fi maam Cheikh dafay nga ne sëñ Baye Moussa Seck nii booba sëñ Bay si la sa jarbaat bi ñaar fukki junne juróom benn la ma yore ci xaalis ndek man damaa dalul baax ba ñu waaye damaa xamut ma ne ko sëñ Bay mënu ma ne ko man damaa yaakaar maa ngi dox waaye dëkk doxuma damaa yaakaaroon maa ngi dox waaye man di ko doxuma ne ko bis ne ko tey séqatul bor maa yow ñaar fukki junni yooyu ak juróom benn lii Assane Sylla mën na ko tegal sëñ Bay boobu ay xar laa ko lebal ba ma ko joxee addiya kooru ren ji ñeenti nag laa ko def nangu ne 700000 barke Seexul Xaddim boobu dañ may yóbbaale tey oto yaa ngi ci kër ga gaare bu ma neex war yoon wi dëgg la sëñ Assane yoon wi dëgg la na man nga yàgg barke Seera